salaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen tey ñëw naa bëgg waxtaan ak yéen ci biir bu am solo muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké démb dafa def benn discours bu exceptionnel discours bi nag fan yee daf ko def fële nga xam ne moom mooy Kairé Mbaye ñu bëree ne discours politique la rek kii daal da ko wax nii rek ngir defale ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ay militants wala waa population de Kairé Mbaye daf ko wax pour ñoom pour rek créer du buzz foofu noonu. mais li gën a doy waar démb dama dégg mu waxaat ko devant Ousmane Sonko devant Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'hydraulique et de l'assainissement aussi devant Moussa Balla Fofana ministre de l'urbanisme ma dégg ko mu wax ko démb li mu wax nag dinaa ci ñëw mais dama bëgg ñu xam kan mooy Serigne Cheikh Thioro lu tax mu wax ci ak façon bi mu ko waxee lu tax mu waxee ko façon boobu. foofu laa bëgg ñu ñëw ci Serigne Cheikh Thioro dafa décider ngir révolutionner la façon de faire de la politique fii ci Sénégal waaye plus particulièrement département de Mbacké département bu ñu mas a fàtte la département de Mbacké moo gën a peuplé de manière démographique moo ëpp ñu fi yeewoo mais à chaque fois seen cër duñ ko mas a jot ay politiciens yi daan fi nekk. depuis Matizalem ay politiciens di fi nekk di régler seen bopp di créer ay petit palais man gis naa fi ay politiciens yoo xam ne dëkk yi ñu dëkk dañ fa créer ay petit palais te ay tête de liste lañ gis fi ay politiciens yoo xam ne kër yi ñu dëkk boo fa demee da ngay dar sa gémmiñ alors que en réalité Serigne Cheikh Thioro boo demee këram mënu koo wutale kër Fallou Seye bii nga xam ne moom moo toog di wax ak yéen aussi. doo fa fekk ay garde corps yu naan la ay am nga fi audience ak amu fi audience donc kooku dafa décider waxuma ko nag pour lu ko neex ak yooyu mais dama wax loo xam ne réalité la te ku làmb di nga ko daj ku dem di nga ko gis Serigne Cheikh mu wax ne dafa décider ngir askan bi nga xam ne ñoom ñoo ko fal mu dem laajaat leen lépp lu mu leen laaj ñu jox ko buñ état bu Sénégal réalisé wul dara. ci li nga xam ne moom mooy soxla wala doléance yi nga xam ne askan yooyu jox nañ ko wala defuñu sax 50% wala 80% ci doléance yooyu defaluñ ko département de Mbacké moom meeting politique bi mujj bu muy def mooy bii dem wax na ko devant Ousmane Sonko meeting politique bi mujj bu muy def mooy bii dootul defati meeting politique dootul dem ci benn population naan da leen di laaj ngir voter leen diw wala voter leen diw donc kooku kon xam nga ne sàmm na kàddoom te li ko nit ñi wax. ñu ngi koy bàyyi xel mbokk yi ñu àndandoo déglu li nga xam ne moom mooy discours politique bi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro tenir na ko démb devant Ousmane Sonko foofu la ca Mbacké. dama leen di xamal ne li département Mbacké warlu woon ak président Ousmane Sonko def nañ lépp ànd nañ ak moom ci ay moment yu difficile ànd nañ ak moom ci ay moment yu métti gunge ko. lenn ci ñun ñàkk ci seen bakkan ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu borom xare lañ àjjana yi gën a kawe 80% ci xale yi àndoon ak ñun dem ci kaso am ci ñoo xamante ni am nañ ay blessures mënatuñoo taral de seen àdduna kon loolu buñ ko dundee ci ab projet objectif numéro 1 bi ñu amoon mooy yóbbu président Ousmane Sonko palais loolu lañ amoon kon bu yàlla dogalee président Ousmane Sonko ci mbaaxam ci ak laabiram ci ak bëggam Sénégal bi mu demee ba waxtu dem pale jot mu sacrifié boppam jël rakam président Bassirou Diomaye Faye jox ko réew mi kon ñun département Mbacké war nañu rendre hommage président Ousmane Sonko te xam ne boppam tax koo jóg man Cheikh Thioro li ma yàgg wax moom lay wax man tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko Sonko bàyyi woon politique dimanche bu Sonko bàyyi woon politique dimanche à midi une minute mu bàyyi politique man jeeg naa boo xamante ni benn yoon lay sëy naa ak président Ousmane Sonko du ma tas ci politique benn leader mënuma yilif ku dul président Ousmane Sonko ci politique am naa ab Serigne Touba laa yaakaar moom rek lu fees sama bët ku dul Serigne Touba feesoo sama bët loolu na leer nañ mais ci politique njub gi nekk ci Ousmane Sonko dëggu gi nekk ci moom yëpp ay militant gi nekk ci moom nekkul ci benn leader politique Sénégal depuis 1960 ba léegi kon leader bu mel
dugal ko ci département bi mu jël première force politique au niveau département te boobu yombul woon ndax liste la def 2017 Serigne Cheikh Bassirou Mbacké même moo nekkoon suñu tête de liste mi ngi fii ci jotaay bi bëgg ngeen tàcc ko ñaanal ko yàlla suñu borom sàmm ko ndax man mii di wax waajur la ci man di nijaay ci man teewul def ñëw gunge ci moment yu difficile bàyyi ñu ak lépp di ànd ak ñun liggéey fu mu mën a toll 2017 moo nekkoon suñu tête de liste li ñu amoon ci ay voix lépp boo calculé moto 300 voix kon loolu ak tey jii ñu am na 190 000 voix ñu koy bëgg ko yóbbu 250 000 voix kon yéen waa département mën ngeen rendre. lii mooy nekk sama dernier meeting politique ci kaw ndax 2017 damaa dugg ci département bi campagne def ko 2019 def ko 2022 def ko 2024 loolu li muy signifié mooy fépp fu mu mës a dem wax nañ ma ay doléance mu yóbbaale ko kon bu yàlla dogalee département Mbacké ñu ne mooy département bi gën a peuplé mais mooy département bi gën a gannaaw ci Sénégal kon loolu li ma ci jubloo wax mooy dama xam leader bi ma àndal bu baax a baax nag kon li ma waxoon barki démb Kéré Mbaye laay baa mu waat fii am ministre de la république lu ma la fonk boo ñëwee assemblée nationale sa budget dinaa ko càmbar mais li tax ma wote ko mooy ndax tenir le compte département Mbacké lu ma bëgg président Ousmane Sonko lu ma bëgg Cheikh Tidiane bii bu ñëwee assemblée nationale bu newul dina régler problème mu ndoxu Touba bi wala assainissement Touba man duma wote budget ndax nag sama mag ñi daan def politique fii ci département bi ni ñu ko daan defee yóbbu na lool mooy mbëkk bureau ministre yi wala directeur généraux yi bu ñu leen joxee 2 millions wala 3 millions ñu def mu 2 millions ci seen poche jënd machine wal jënd ay bët a pompe ñoo jox leen loolu sama jikko man li ma àndee ak yéen mooy budget Sénégal bu dee mën na 7000 milliards wala 9000 milliards département Mbacké daf cee am wàll woowu ci département Mbacké am yelwaanu ko saraxu ko dañ ko war a jox far force te à partir de maintenant politique dina changé ci Sénégal mais dina changé ci département Mbacké far la force ñi fi nekkoon def politique dina dem retraite far la force yéen ñi fi nekk nii yéen ñi fi nekk nii yéen a leen imposé pour ñu dem retraite politique nañ gëm yàlla xam ne Dakar du sax safaan yéen ñi ma xam ni faawoo leen benn homme politique di topp ci gannaawam mel ne koy topp ci gannaaw Serigne Touba loolu faawoo leen kenn képp koo leen di àndal da ngeen a gis ci moom dëggu ak jub bu mat sëkk moo tax di ànd ak moom mais président Ousmane Sonko li ngeen koy bëgg bu changé doxalin yéen ñi xam naa leen di nga yor ay xel jàmmaarloo ak moom kon dëgg googu yéen moo nekk ci yéen alhamdulilah nag ba président Ousmane Sonko du koy soppeeku du koy changé ndax lu ne xew na fi li ñu xamoon ci leader politique yi mooy buñ demee ba seen mbir di waaj a jeex ñu sacrifié ñu àndaloon moom bi mu demee ba waxtu bi gën a la dem ñu teg ak moom lu ne ndax li ma leen wax xam naa ko bu baax a baax bu nekkoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi bu nekkoon président Ousmane Sonko élection du am 2024 ci réew mi kon dina dugg ci ay diir ak ay complot bu dugg réew mi ci kaw lépp la xewoon Cap Manuel ñu koy woowee Cap Manuel bu ci dara génnoon président Ousmane Sonko du sëkk président Ousmane Sonko du diil ci kaw ndodd Sénégalais yi barke alxuraanu karim président Ousmane Sonko këram tas na ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na boppam ngir Sénégal président Ousmane Sonko sacrifié na njabootam ngir Sénégal projet Pastef bu doon am na kenn ku ci ab mérite mooy ñi tëdd Bakhia ak ñi tëdd ci armée Touba yi bu dee am na ñaareel bu ci am mérite président Ousmane Sonko keneen amaatu ci mérite ndax moo xeex moo dem kaso moo sacrifié boppam kon bëgg naa ñun waa Pastef ñu xam ne benn star moo fi amul président Ousmane Sonko Pastef amul ñaari star Pastef amul ñaari star Pastef amul ñetti star kuñ fiy topp ci ñun dëggu gi nga dëggu ci kanam Ousmane Sonko moo tax ñu di la topp ku ñuy ànd ak yow gi nga ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñuy ànd ak yow kon yéen waa département Mbacké am ngeen défi bu rëy boo ndaw a lancé beneen bi ci toppaat mooy ñu dem jëli carte yi ndax am na ay 4000 carte d'identité yu nekk si préfecture Ndam di nelaw te ñun ñoo ko fa bàyyi kon bëgg naa bu
ñu eggee le 17 ni ñu ko doon waxee ci élection législative yi jàll mooy xëdd dem wote ji ndogu civilé nekk yi dem wote ji ak civilé duñ xaar résultat yi génn ndax bu vote yi démarré mën nañoo commencé civilé xam ne 5 députés yi investir ci liste bi muy man Cheikh Thioro mii ak seen coordonnateur départemental muy Ahmadou Fois encore une fois Pastef kese Pastef Sénégal xajul ci Pastef Pastef moo xaj ci Sénégal Pastef parti la pour Sénégalais yëpp loolu na leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindeef bi mu waree dugg Makkatal Mukarrama noonu kar ko ne ko fii doo fi dugg keroog lan la wax mooy képp ci yéen ku dugg kër Abou Soufiane raw nga te booba Abou Soufiane mere na yonent bi mere goo xamante ne bu ko mën na tàggale bopp ak baatam kon exemple boobu bi set président Ousmane Sonko jox leen ko kon nañ koy tiré comme leçon kon mbokk yi maa ngi daal di foofu samay kaddu te xam ne mënoon naa yëkkati kaddu rek wax ne ñëpp kenn la ñuy déglu muy président Ousmane Sonko nañ ko bàyyi mu wax samay wax amul njëriñ waxi Ousmane Sonko moo am njëriñ bu ma kenn déglu nañ déglu Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ko déggandoo discours bi nga xam ne tenir na ko mais Serigne Cheikh Thioro man nag ma xaw a am problème bu ma bëggee wax ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Thioro parce que ñu bari dañoo xam sama diggante ak moom ñu ci bari dañoo xam jaxasoo bi nga xam ne am nañ ko waaye tamit jege bi nga xam ne jege naa ko moo tax daanaka du ma bëgg di wax ci moom wala parfois di réagir ci ay yoo xam ne mi ngi koy def wala yoo xam ne mi ngi koy wax mais dama gis ne li nga xam ne jël na ko comme décision muy décision bu courageux muy loo xam ne lu ama am solo la te it di wane ne kii ku jox cër département de Mbacké la di ko wane dans des faits lu ñu xam la mu koy jëfe jamono bu nekk au fond de lui xam nañ ne lu nekk ci moom la département de Mbacké moo gënal Cheikh Thioro lu mën a doon commune bu Touba wala dëkk bii di Touba moo ko gënal lu mu mënti doon loolu xam nañ ko loolu moom du lu kenn di werante te it ñu ko jege ñi ko xam nañ loolu ci moom donc yàgg na leen a défendre bec et ongle kon Cheikh Thioro dafa mérité lépp loo xam ne am na ko ci régime bi wala ci leneen ak leneen loo xam ne mi ngi koy yóotu donc Cheikh Thioro Mbacké nit la koo xam ne législature bi jàllee ñaari at la fa def mais député la boo xam ne am na bilan député bu am bilan fii ci département de Mbacké da ngay taxaw Cheikh Thioro ñu wax la ay faits yoo xam ne def ko député lan lañ koy sant parlementaire la ñu wax koo xam ne da ngay dem di jàmbat soxlawu askan bi yemul ci loolu Cheikh Thioro yemul ci jàmbat soxlawu askan bi daf koy def aussi tamit dafay assister ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi di dem ci seen i jafe-jafe di ko saafara ci lim ci mën gis nañ Touba lan mooy seen problème bi gën a mag mooy mbirum assainissement ginnaaw bu ndoxum naan jàlle te ndoxum naan mi gis nañ pression bi nga xam ne teg nañ ko ci bi régime bi di soog a toog pression bi nga xam ne def na ko moom ak coordination bi ñi ci àndal ba nga xam ne dans les 2 mois dans les deux premiers mois ci la ñu ñëw fexe ba quartier yu baree bari yo amul woon ndox ñu fexe ba ndox ma ñëwaat ñu commencé naan ba fii Touba am na ñoo xam ne cant lañu organiser ngir cant ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye ci liggéey boobu nga xam ne def na ko man cant boobu noonu convoqué woon nañ ma ci woo nañ ma ci en tant que journaliste woo nañ ma ci muy lu moo fekkee mi ngi amee woon Baxdaat beneen bi si topp muy wàllum assainissement ndox mi bi mu tawee ba jël ay kër yu bëree bëri waa Touba ñu bëree bëri nekk ci ay jafe-jafe Cheikh Thioro Mbacké première réaction bi mu njëkk a def 60 nangam moto pompe la joxe avant état di ñëw une 60aine wala 70aine sax dama jàppatul nombre bi exact mu ñëwaat joxewaat 300 moto pompe au total da ngay gis ne li mu joxe lépp ci ay moto pompe man na 400 moto pompe te moto pompe bu ndaw rek da nga koy estimer 200 000 moom ñu ci bari dañuy wax naan Cheikh Thioro fan lay jëlee xaalis
mais il a bien dit que man sama salaire député mosuma cee lekk 300 000 mosuma cee lekk 300 000 ne man li nga xam ne moom mooy dundal mooy barkeb Sëñ Tuubaa bi. donc bari na ñuy wax naan ay détails yoo xam jarul dugg mais aussi tamit xam la na ne man am naa ay partenaires wala am naa ay nit ñoo xam ne tey su ma soxla woon 100 millions du ma tëdd ci lal te aw ma ko te joxuñu ma ko donc loolu noonu yëpp xoolu ko ci soxlawu boppam mais soxlawu Touba fu Touba nekkee ci jafe-jafe wala ci ay lépp loo xam ne njàqare la jëme ci ñoom Cheikh Thioro assisté na leen indi ay matériel wala indi loo xam ne moom mooy ay aide assistance lépp dafay ci ñoom laa gisee ñoo xam ne muy waa Pastef te lu may wax nii yëpp nag du loo xam ne lu may kii la de loo xam ne lu may xalaat wala loo xam ne lu may inventé di ko teg ay feela yu ma fekk wala du luñ ma nettali aussi tamit ñoom ñoo taxawal ci biir JPS équipe d'intervention un parti politique équipe d'intervention Cheikh Thioro joxe plus de 400 motopompes am yu ndaw am yu mag yu ndaw yi dañ ko distribuer ci population fu ñu dem secteur bu ne ñu xool ñaata lañ fay jox ci ay motopompes ngir ñu vider ndox mi génne ko beneen bi ci topp ñu dese ñaari motopompes yu mag yoo xam ne équipe bu JPS di ci profité di jaalewaale ki ci gaañu parce que ci équipe bi intervention bi la bokkoon muy mu taal aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon coordonné mbir mi ku ci mel ñoom Mansour Faye ak ñoom Madiaw Faye ñi nga xam ne ñoom ñooy waa JPS ñooñu noonu doon coordonné mbir mi ak ñoom Bada Ndiaye ñoom ñëpp ñi ngi ci woon di coordonné mbir mi chaque jour bàyyi seen liggéey kenn fayu leen ñaar dërëm ci ndigalu Cheikh Thioro ñu nekk ci dëkk bi quartier woo quartier koñoo koñ ñu fay dugg di vider ndox bi ci un parti politique lu mësul am fii Touba lu mësul am ci département de Mbacké fii activité bu fi mos a am xaalis mooy génn ñu jël ay nit ñu dem defari ko ñenn ñi damm ci xaalis bi def ci seen poche loolu moo daan am to muy réalité yoo xam ne ku ci làmb sa loxo daj ko yemul ci li nga xam ne moom mooy mbirum kii assistance bi nga xam ne mi ngi koy doon def ci sinistre yi mais ay hôpitaux yu fa xam ne nekk nañ fi wala ay poste de santé ma mën ci cité ñaar muy bu nekk Ndindi ak bu nekk Daaru Minam 2 ma dolliwaat ci sax bu nekk ba Touba Bogo mu jox leen ay matériels médicaux ay lal ay dama maîtriser wul nag li nga xam ne moom mooy matériel fajukaay yi mais yu ci bëree bëri yoo xam ne Cheikh Thioro ay valeur ay millions te loolu équipe médicale bi ñoom ñoo ko seede nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de Touba ñoom ñoo ko doon seede vidéo yaa ngi fi beneen bi ci topp ambulance bi nga xam ne joxe na ko Touba Bogo muy dëkk boo xam ne commune boo xam ne dafa boot ay villages yu baree bëri yoo xam ne depuis Serigne Modou Bousso Dieng hôpital bi Serigne Modou Bousso Dieng moo ko fa tabaxoon depuis boobu sëñ Alaaji Baara moo fa indiwaat ambulance bi dem na ba yàqu ba gisatuñ sax li nga xam ne moom mooy carcasse geeg yooyu noonu wala boog carcasse bi la ñuy gis mënatul dikk taxawee na nele ay at yoo xam ne bari na lool Serigne Cheikh Thioro moo fa indiwaat ambulance médicalisée te dalangaabu bii maa ngi dégg keroog biñ fa demee ci campagne ñu ngi koy jàmbat ay birum ambulance ba mu jël fa engagement ne dina lijjanti ambulance te ni mu ko waxee la koy defee Cheikh Thioro du wax lu mu gëmul man dama ci xam dara seex nañ yu bari waxante nañ yu bari gis naa ay jëf yu mu def ak ñu bari gis naa ñu mu digoon gis naa ñu mu yàgg a jàppale su may wax lii dama xam ne comme dafa taxaw wax ne bii mooy dernier meeting am bu état bii nga xam ne moom mooy état niveau régime bi buñ def li ñu war a def ci département de Mbacké moom jëratul ñuy compter ci Cheikh Thioro te Cheikh Thioro dafa am solo ci Pastef ñu ci bari dañuy wax naan Pastef Ousmane Sonko mais fii Touba ku ne xam na ne taxawaay ba fi Cheikh Thioro am gëm-gëm wala assistance wala ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Thioro am na ko fii Touba loolu ñëpp xam nañ ko kon dañoo xam ne génn Cheikh Thioro ci politique génn milliers de personnes ci politique la
loolu dañ ci lancé wala appel état bi nga xam ne moo fi nekk ay jàmbaar lañ parce que ñi ngi def ay effort bu baax a baax biñ ñëwee ci réew mi ba léegi gis nañ ne yitte jiñ jox Touba ak département de Mbacké joxaguñ ko gisaguñ feneen fu mu am donte réew mi yëpp ko bokk nag mais ba tey réew mi ñoo ko bokk mais li yeewoo département de Mbacké yeewu fenn ci réew mi kon yoon la département de Mbacké ñu jox leen seen wàll bañ yëg ko bañ xam ne ñoom ñi ci réew mi lañ bokk te it may fàttaliwaale ci côté boobu que ni Touba dañ fi tere football ay terrain football ay yu baree bari yoo xam ne dañ ko fi tere te muy loo xam ne budget réew mi daf ko prévoir ci yeneen localité yi te loolu Touba daf ci war a am wàllam gi rek tere ko fi warul tax ñu ne xaalis bi waroon a dugg ci Touba ngir loolu dootu ñu ko fi def nañ ñu ko defal ci leneen loo xam ne waa Touba dinañ ci jariñu kon Cheikh Thioro Mbacké man na maa wax ne député bu am bilan ci moom mën naa fee nekk di gën a yaatal de ci ay fait yoo xam ne def na ko ay jëf yoo xam ne def na ko ak yeneen këram fi mu toll nii boo fa demee doo am sax foo taxaw donc loolu nag man dèjà këram sax du ma fa dem lu dul mu soxla ma wala ma am fa sama soxla bu urgent ma dem wax li may wax tourné waat dem sama yoon parce que da nga koy yërëm sax da nga koy yërëm ci boo demee këram ak ñi fay ñëw ak soxla yi nga xam ne moom lay war a saafara yëpp ak yitte ji nga xam ne daal am na loo xam ne mënu ma egg ba ci biir mais dama bëgg yam ci foofu noonu ngir rek mën a comprendre loo nit ñi ma idéologie bi nga xam ne moom moo nekk ci Cheikh Thioro ak état d'esprit bi mu am ak fi mu toll ba tax mu jël décision bi ci li ma commencé ne dafay révolutionner la façon de faire de la politique loolu daf koy révolutionner day fexe ba changer nit ñi ni ñuy gisee politique fexe ba changer nit ñi ñuy xoolee politique jaamu yàlla ci politique muy assister nit ñi assister askanu Touba boo xoolee Kéré Mbaye discours ba mu fa defoon ñaari localité yi mu wax ne bu fa tali demul ci mandat bii wala bu ministre bi yor wàllum transport El Malick Ndiaye daf ko cité nommément bu waxul ne dina tali diggante Taïf Sadio bu waxul ne dina tali diggante Touba Kéré Mbaye budget du ma ko wote pourtant moom Sadio sori na ko trop mën na toog 1 mois 2 mois yoo xam ne du dem Sadio kon buy kaas loolu lu pour moom fii dañ fi daan gis député yoo xam ne wala homme politique yoo xam ne wala sax ay dignitaires yoo xam ne seen dëkk rek la ñuy lijjanti aw yoon fexe ba dëkk ba lépp gongo mais moom jaarul foofu de foofu mën na faa toog ay weer yoo xam ne du yoonam mais bu koy kaas da ko kaas ngir population bi nekk foofu dañ ko mérité te dañoo sonn ci rang-rang yi dañoo sonn ci yoonu suuf bi tout département de Mbacké mooy 16 communes ñaar wala ñett ngay dem jaar ci kaw tali yeneen yi ci des yëpp yi ci rang-rang ngay jaar yenn yi amul sax rang-rang bokk yu ci bari amuñu courant da ngay dem foo xam ci localité yoo xam ne da nga fay dem connexion doo ko am ñun dañ doon def ay direct yooyu mais da ngay dem localité yoo xam ne ñoom sax dañuy taxaw di wax naa nañ leen indi réseau ngir ñu mën a am réseau bu normal man di connecté yooyu noonu donc loolu nag ay doléances yu ñu wax Cheikh Thioro la wax ko waxaat ko ñoom mënuñ dem ba nekk ci état ñu continuer laaj bi war a amaat fekk lañ waxoon yëpp 60% yi defuñu ko bare ñuy demaat di laaj loolu ko xam Bawol ko xam Serigne Cheikh Thioro xam ne doxut ci loolu te bu doon politicien li jëntiwul ñooñu moom na poosam fees na ko ay kontam gonflé na këram rafet na am ay palais ci dëkkam parce que gis naa ko barki démb dem nañ ci benn dëkk boo xam ne am na ñi may wax tête de liste lañ mosuñoo occupé benn fonction ci état yor fa palais man dugg naa palais ba visiter xool yooyu noonu donc kon loolu département de Mbacké dañ ci war a bàyyi xel loolu tamit waa Sénégal bi yëpp dañ ci war a bàyyi xel ay nit yu mel ni Cheikh Thioro dañ ko soxla ay nit yu mel ni Cheikh Thioro moom la ñu yittewoo te it dañ leen a war a dooleel dañ leen war a jàppale dañ leen war a pousser à l'avant foofu laay jeexale asalaamaaleykum